Abdul Malik ibn Marwan ci ñi ëppoon xel la bokk daan na wax ni jigéen ñett la boo ci bëgg tànn ko nee na boo bëggee jigéen rek jooy fanaanal ci kaw lal takkal koo xam ni barbariye la waaw parce que soxlawu ca leneen lool rek la ca soxla nee na boo bëggee nag ku la yaral sa doom takkal koo xam ni farisiye la ndax ñoom dañ leen di jàngal yar leen boo bëggee ku la jàngalal sa doom yar ko takkal farisiye boo bëggee nag ku la lalal malaan yu set toggal la ñam wu neex servir la na mu neexe takkal ruumiya waaw parce que ñoom itam loolu rek mooy seen aada defe nañ ni dal si jëkkër moom warul a xiif warul gis malaan mu tilim warul gis ndox mu dul mu set loolu la ñu xam waaw moo tax booy takk yaay xam kan nga bëgg a takk nag bu dee koo tëdd rek ci kaw la wutal barbariye waaw boo dee ku la yaral sa doom wutal farisiye boo bëggee ku laa jox ñam wu neex rek nga lekk di fénqale say tànk wutal ruumiye waaw